Président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko. alhamdulilah ay waay alhamdulilah ay waay yàlla jërëjëf yàlla jërëjëf yàlla sant naa la gërëm naa la wallahi azim yàlla sant naa la gërëm naa la Ousmane Sonko yow xam nga ni foo jaar nga nekk président Sénégal billahi wallahi foo jaar nga nekk président Sénégal yaram bi neexul de mais dama tëb bi ma tëb nag moo ma sonal waa tëb bi ma tëb la moo ma sonal moo tax yaram bi commencé déconné waaye amul problème Ousmane Sonko jaral na ma ko monsieur le juge jërëjëf def nga yëfu jullit def nga li nga xamante ne mooy yoon mooy yow jullit nga wala loo mënti doon dangaa def ngir yàlla ndax xam ne yàlla dëgg la bëgg ay waay xam nga ne Ousmane Sonko yow doo neen billahi doo neen yàlla mi ñu la wàcceel jox ñu la fii ci kaw suuf wallaay doo neen liñ teg sa ndodd bi yëpp Sénégal yëpp teg seen bët xam nga ne Ousmane Sonko foo jaar ma ne foo jaar yàlla taxawu la yéen saagakat yi yéen xaskat yi yéen wax leen lu bon yi xoola seen bàyyi yegsi na moo nekk seen président pare leen de boo leen waree xaru rek ngeen xaru nag préparé leen seen xaru nag moom gëm naa ne jot na nag waaw bàyyi leen saaga yi ay jullit lañ ay sénégalais lañ dañoo bëgg dëkk bi changer dañoo bëgg dëkk bi avancer tey jii monsieur le juge dafa àtte dëgg te yàlla rek tax yàlla ay buur waay yàlla ay buur